salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa ana rek ana ku wax loolu waaw kii du honorable député Mously Diakhaté. voilà diva. com yaa def nii. ñëw rek màggal si weer wi. yaa def nii honorable. tey daal dama ni. dama lay defal surprise bu mag. neex na ma kontaan naa. sama mag si sama rakk ji ci weer wi. toogal. ça va bien. waaw yaa defal nii sa rakk ji. nam naa la de. ni nga ñëwee damaa neex sax. waaw waaw sama xarit bi. am na de. fi namu naa la. attends je te sers qu'est-ce que tu veux boire am naa buy am naa ndox. dino. de l'eau. waaw kenn nee na ma de l'eau. sama mag ji daal nee na ma de l'eau ayca kon de l'eau tu sais que l'eau c'est la meilleure boisson au monde. voilà. l'eau moom c'est la meilleure boisson au monde. de l'eau. merci. ma sukk wala ma jaay jonge. waaw noo de. maa ngi fi namm naa la. mbaa dara jotu la nag. alhamdulilah. naka caat sama xarit bi. ma nga fa ma nga fa ma nga fa. naka sama chéri koko. ma nga fay baax rek. Jeena Jóob suñu xarit bu baax boobu. temps yii de moom yaa ngi bougé lu bëri. maa ngi lay seetaan kañ temps yii rek. santé. santé à la femme. femme. merci beaucoup. waaw temps yii moom seen dëkk maa ngi bougé lu bëri Guinée. waaw Conakry. waaw fi naa foofu laa seetaan. Conakry laa nekk. yow première dame bi. waaw tey rek dafa ñëwoon Dakar. ah bon. moom laa seeti woon tey. fa lañ nekkoon. ok. sama mag bu baax la. waa na nga def nag. nii rek nag. 8 mars bi yéen a ngi koy waajal. waaw 8 mars bi nag moom xam nga rek ak événement mondial bi. da ngay waaru. alors mais elle c'est notre modéliste. ma présidente. Adja. namm naa la yow. waa yaa def nii. ma présenté le Mously sama mag Mously Diakhaté xamante ngeen sax Mously moom ñëpp a ko xam. oui. vous allez bien. ça va Adja. bien merci. waa yow yaa def lii. tu es toute belle. merci beaucoup. mais toi aussi je t'ai vu. ñëw leen ñu dem fee ça va namm naa la. ok. honorable ñu dem fee. ok d'accord. ayca waa yow yaa def nii la. waaw pour que gis naa la sañ dama de. sa robe ça va. yow lay jàppale. waa gis nga. alors. Adja. là. ok ah honorable. merci beaucoup. voilà. alors qu'est-ce que je vous sers j'ai ici du buy. bisaab ak de l'eau. Adja yow looy naa. j'aimerais bien du bissap. du bisaab. ayca. Ça va Mously. Ça fait longtemps. ouais. Ça va. ah. Et Mais là-bas, maa ngi lay chez vous, suivre. de l'autre côté, ça se passe bien. waaw alhamdulilah. alors ça c'est pour toi. Merci beaucoup. damaa waroon a sukk nag. non non ñun ñaar ku ci aawa sax. waa gis bu fa indi problème man dañ may fooxal. non su dee may aaw foog nga sukk. non man damay fooxal rek bu nekk façon man kenn doomu ma dañ may fooxal. ça fait des années ñu ni ma man daal dañu ma mais man. kenn fa tukki du ma ci ànd dara du ma ci ànd. alors man damay nga ñëw sonn jël. xam nga dañu bëgg ngay noppal sa yaram. Voilà. tu as une très belle voix. jeex na. quand ça vous arrange. tukki. servir la sama bopp naan. sa buy bi daa mel ni daa formé encore. yéen a ma defal nii. saf na la. lool damaa kontaan. tey moom les femmes on se retrouve entre femmes. voilà. di wax suñuy soxla. di teg suñuy déel. di kaas suñuy droit. jeex na bu la ci dara naqari. alors mais elle c'est ma copine. Aminata. Les grandes sœurs, Comment tu vas? Ça va, merci. Ça va bien? Ça va très bien. Mais tu es branchée là. Voilà, gis nga. Ah, t'as vu, hein? C'est bien ça. Comment on fait? Adja, Mously, voilà. Enchantée. Honorable maa ngi lay nuyu. ça va. Ça va, merci. bien merci. Assieds-toi ma chère. Ah gis nga de dañ lay jàppale tey dañuy kii. Ouais. Alors qu'est-ce que je te sers?
sert à boire j'ai du bouille j'ai du bissap et de l'eau du bouille. bouille bi mel na ni am na succès. c'est bien. te bouille bi nag bu ngeen xamoon vitamines yi mu am. parce que ñun suñu jus yeeg ñoom seen bu ñuy xam valeur bi. ñun dañuy bàyyi gars yi il paraît que japonais ñu ngi koy jël di yóbbu rek. Ils se l'arrachent apparemment. il paraît ñu ngi jël di yóbbu rek seen dëkk di def ci conteneur yi. ñun ñuy nekk fii di jënd ay waaw di jënd ay jus yi nga xamante ni nii dañu am honorable alors. bon kon naa jël buy rek. waaye buy bi am na succès comment. comme yow yaay sama wujju. très bien. wujju boo xam ne nii amul alors léegi Kumba. waaw dama lay wax defal mu ci tuuti bisaab. voilà mu nekk cocktail. voilà. waay nga mixé. nga métissé. très bien c'est bon. voilà c'est bon. voilà bien bi mooy secret bi waaw gis ngeen secret honorable. voilà merci beaucoup. de rien ma chère. yéen a def gis nga lii mooy. mooy consommé. local Sénégal bi. waaw. alors que mooy langue jàmbur yi. ñu ngi woo caa yokk ñu ngi woo caa wàññi. maa la wax mooy lan mu ne. dëgg la. waa léegi ñu yëkkati suñuy verre. pour le respect de nos droits. pour suñu àq ak yelleef ñu respecté ko pour suñu liberté pour suñu jàmm pour suñu bonheur pour suñu mbégte pour kenn duñu fat ñu rey ni allez santé aux femmes. santé. et bonheur à toutes les femmes. voilà. bon. jus bi neex na trop. alors jus bi neex na. consommé local la. alors kontaan naa trop ngeen seet si man ak sama copine yi vraiment Aminata merci je suis contente nga ñëw fii tey ci kër gi et tout la présidente comme je l'appelle. merci beaucoup. Adja kontaan naa trop sa ñëw ak honorable député sama mag ji parce que dama bëgg ñu retrouvante entre femmes c'est important. di waxtaan di weccee xalaat di échanger. moo waral seen ñëw bi tey fii ci sama kër dafa nekk lu rëy ci man. bu ko defee ñu waxtaan ci biir plateau bi nga xamante ni nii teg naa ko ci biir émission bi ñu wax voix de femme maanaam kàddu jigéen ñi. ñu gën a dégg seen Pastef ñu gën ko gis aussi ñu gën a wone seen bopp ndax dañu am courage dañu am jom dañu am fulla dañu am fayda moo waral ma am mbégte tey woo leen sama kër ngeen ñëw te kontaan naa recevoir leen ci kër gi. voilà je vais commencer d'abord par Aminata présenter Aminata tey nag ma présenter sama mbokk yi nga xam ne ñuy seetaan ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii ak fépp foo mën a ne bitim réew maa ngi ak Aminata Mbengue nga xam ne psychosociologue clinicienne la féministe activiste. heureuse. ci Aminata ma bàyyi la nga nuyoo d'abord. merci Coumba Gawlo man vraiment c'est un honneur en fait pour d'être fii nii ak yow nga dalal ñu vraiment accueillir ñu comme il faut man déjà je fais partie du fan club donc c'est un rêve et beaucoup de choses qui se mélangent en fait actuellement parce que man je pense que voilà c'est une icône en fait donc sànq maa la doon wax ne j'ai du mal à te tutoyer mais voilà mais si on est entre filles donc voilà lii vraiment dañ ko soxla ñu ngi ñaan ñu continuer ko et puis mu am impact aussi boo xamante ne impact bi mu war a am la ci société bi merci c'est très encore bien merci Aminata c'est un plaisir waaw après Aminata xam nga maa ngi am nag notre ombilico national Adja la belle sama wujj bi nga xamante ni daa nangu sama jëkkër alors Adja lan ngay am looy wax suñu ñi nga xam ne ñoo ñuy toog di seetaan tey. Kumba maa ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp tey vraiment di kontaan ci invitation bi parce que dëkk bi ni mu toll nga xalaat ni soo amee waxtaan bu neex mën nañu daje waxtaan ci rek woo ma ci ça fait un grand plaisir. kontaan naa ci wanaan nga ma ni yaay sama wujju te tamit on donne un très bon exemple non te exemple bi ñuy joxe pour jigéen ñi dafa neex parce que ay wujj ñu ngi toog di waxtaan xëy na dina jëmale réew mi kanam vraiment il y a tellement de choses à dire ci jigéen ñi ni ñuy liggéeyee ni ñuy yëngatoo problème yi ñuy jànkonteel ci sunu liggéey foog naa waxtaan bi tey dina riche trop parce que y a tellement de choses à dire absolument alors après Adja j'ai l'honorable député nag ki nga xam ne moo topp ci Adja nag moom mooy sunu mag sunu xarit sunu soxna sunu sëriñ sunu lépp ci fànn wu bëri nag moo tax ma ne sunu sëriñ ñi ko xam bu baax xam nañ fi may waxee ndax fi mu bokk ak fi mu bàyyeekoo honorable député Mously Diakhaté honorable dalal ak jàmm yow it kontaan naa ci seet si bi nga seet si sa rakk ji tey kontaan naa rakk jàmbu ñëw seet si la
fekk fi Adja tubaarkàlla Sénégal yëpp xam nañ la fekk fi aussi sama rak moom itam xam naa ni moom moo fi nekkal jeune fille comme moom xam naa ni waxtaan wi dina neex parce que comme dañuy wax des femmes et des jeunes filles voilà yow nag lii dafa am solo xam nga li tax mu am solo Coumba mooy stress bi moo bëri su ko defee nit ñi di daje di waxtaan di naan suñu jus locaux yi di waxtaane société bi di wax lu baax di wax la ca des di ca wut solution loolu lu am solo la muy kontaan bu mu la gisee amiin man tamit dama la bëgg ci sama xol xam naa loolu dama bëgg jigéen ju am jom jërëjëf référence nga royukaay nga xale yi war nañu xool ci yow bu baax jërëjëf waaw léegi nag suñu waxtaan bi nag waxtaanu jigéen la pour yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci sama biir kër ma woo samay xarit ñuy waxtaan bu relax ay jigéen toog di waxtaan rek seen ay xalaat seen ay naqar seen ay mbégte seen ay ambition mais nag dafa am prétexte ma jël nag prétexte 8 mars boobu ndax xam ngeen ni man moom dama am engagement bu baax ci jigéen ñi pour fonk seen àq ak seen yelleef ak it seen tu vois dooleel leen quoi ñu am fit ñu gën a gëm seen bopp moo waral ma ne tey damay woo aussi ay femmes de valeur yoo xam ne ñoo bokk gis-gis bokk conviction et puis ñu am aussi fu ñu féetewu ci société bi woo leen ñu fas yéene waxtaan rek ci li nga xamante ni nii moo di 8 mars bi ak lépp loo xamante ni nii moo di voilà moo di li nga xam ne moo ci jëm ak thème bi donc loolu Aminata dañuy commencer par thème bi ndax xam nga ren moom xam ngeen thème 8 mars bi dafa nekk égalité génération égalité maanaam génération égalité en français ñu ngay ne je suis de la génération égalité levez-vous pour les droits des femmes donc le thème de l'année parle de promotion de l'égalité maanaam man kat génération léegi bi man ak sama yaay sama maam samay papa samay tante ñoo tolloo ñun ñëpp nous sommes égaux ñun ñëpp ñoo tolloo te xam nga année yi passé bu ñu mësaan a wax ci 8 mars thème bi ak mbirum jigéen ñi dañuy wax ci violence wax ci parité wax ci entrepreneuriat wax ci yooyu yëpp est-ce que da ngeen xalaat ne ren loo leen ci xalaat est-ce que c'est parce que dañu gis ni yooyu yëpp réglé na ba tax ren ñu indi thème bi nga xam ne nii li muy wax mooy génération ak égalité maanaam ñun ñëpp ñoo tolloo ku ci nekk war nga am même bëgg-bëgg yi on est égaux ñoo tolloo ci gis-gis ci jëfin ci voilà ci defin ak yëpp donc après ñu yokk ci ni dañuy fexe ren def promotion égalité des sexes maanaam góor ak jigéen ñu yamandoo ñoom ñëpp ci amin bi ci jëfin bi ci payin salaire gi même ci nu ñu leen di àttee ci société bi maanaam nu ñu leen di joxe kenn ku ci nekk sa wàll ci société bi. Qu'est-ce que ça te dit? Nous sommes égaux normalement en droit et en dignité. Donc ñun ak suñu ay yaay ak suñu génération bi ñu jiitu. ñun ñëpp on est égaux en dignité et on est égaux en droit. Donc je pense que message bi c'est porter l'égalité. Mais l'égalité aussi. Et la promotion de l'égalité des sexes hommes-femmes. Des sexes entre l'homme et entre les hommes et les femmes parce que on sait que c'est deux catégories boo xamante ne distinctes où il y a des déséquilibres qui sont énormes. su fekkee ne les femmes subissent plus de violences conjugales. Les femmes subissent plus de viols. Les femmes jigéen ñi maanaam jigéen ñi yow boo nekkee ci benn entreprise. loolu ci Sénégal bii nii nga xam ne ay études ANSD moo ko wane. jigéen ak góor nekk même am diplôme. nekk même catégorie salariale am na presque 250 000 de différence de salaire par mois. Donc am na ay inégalités yoo xamante ne jigéen ñi ñoo ngi koy dund fii ci Sénégal comme mu doon ay inégalités économiques inégalité salariale pression violence yi aussi tamit violence sexuelle violence conjugale donc loolu yëpp c'est pour faire le point justement sur les droits donc vraiment le 8 mars c'est vraiment nekkul fête jigéen ñi mais c'est pour faire le point et cadre yi ni moom moo koy permettre sur les droits et sur fan la ñu toll ñun si cadre jigéen ñi ak jox cër jigéen ñi. D'accord Adja thème bi yow lan la qu'est-ce que ça te dit loo ci xalaat. ci saa si je fais la part des choses. parce que par exemple suñu demee ci yoonu liggéey bi. mën nañu yamale lépp. parce que ay nit yoo xam ne dañu am xel am compétence. suñu ñëwee ci liggéeyukaay bi. je pense que foofu dañu war a yamale. parce que ku
ku nekk li ngay joxe loolu la ñu war a fay à sa juste valeur su fekkee sa liggéey lii la mérité loolu lañ la war a fay moo tax ci domaine u liggéey bi mën naa d'accord ci loolu mais biir kër gi man yamale bi du ma ci mës a d'accord parce que biir kër gi dafa am rôle yoo xam ne ñi ngi fa woon te bés boo changé ay rôle di nga changé jëfin te mën na indi sax cacophonie mën na indi perturbation ci biir kër gi te rôle yooyu bañ ko daan jëfee boobu ba tey foog naa ni ordre boobu am na solo torop te tax na ku ci nekk xam foo jëm ak foo mën a yem parce que ñun dañuy liggéey ba wàcc liggéey lu mu metti metti suñu ñëwee ci kër gi xam nañu lan moo ñu war mais yenn saay soo nee xale yi góor ak jigéen yam nañu tey su liggéeyee guddee wàcc jëkkër ji mën na ko fekk mu toog mu ne ko ana reer bi ndax pare na mu ne ko demal nga defaral waaw mais c'est toute une culture exactement c'est toute une culture dafa am loo xam ne ñun moom la ñu gëm te dañu ko yare dafay nekk yëg-yëg ak ngëm-ngëm boo xam ne tey man soo ñëwoon di ma gëmloo égalité sur tous les plans du mën a dem mais pour yow ci yenn plan waaw man ci plan parce que am na quand même ci plan yoo xam ne on est égalité ci plan wu professionnel ci plan parce que ay nit rek lañu ñu doote xel ñuy xalaat ce qui fait su fekkee dafa soxla liggéey wala wax sa xalaat wala respect wala dignité loolu yëpp dañ cee yem parce que man ni ma war a respecté ku góor ki noonu la ma war a respecté foofu dañ cee yem képp parce que waxi nit la ñuy wax nit lay doon su boobaa dootul doon jigéen wala góor on parle de la personne mais tey ji su fekkee ne ci néegu sëy bi la nga gis ku ci nekk mën-mënam ci biir sëy bi dafa am nu muy demee te du benn mënuñu egg ci détail yëpp xam nga ni kon yam mënu fa am te muy dëgg te nga xam ne man ku jigéen non foofu duma fa egg nag waaw te nga xam ni honorable exactement te nga xam ni exactement on parle de tout te nga xam ni su gestation bi jotee ku jigéen ki mënoo yam parce que yow yaa mën a ëmb doom ji yaa ko mën a wasin mënul góorgóorlu ba yam caag yow dafa am nag feneen foo xam ni man foofu rek laay waxee ci biir kër gi ci couple bi moom yamale mënu fa am mais nag man mën naa yem ak sama maam parce que mën na ma wax lii dootuma xalaat ni parce que mag la parce que àdduna moo demee foofu moo demee noo xam ne respect rek fa mën a am mais dañu yem képp parce que la muy xalaat dañ daan wax mag ñi li ñuy xam xale du ko xam dañ koy wax tout le temps dana toog foo xam ne di gis lu xale loolu te muy dëgg dina am tout le temps loo xam loo dugg internet loo am xam-xam day am tuuti différence day am lu des ce qui fait yooyu c'est toute une culture il y a tellement de choses ba nga xam ne yamale bi moom dañ koy xeex rek mais day des tuuti ci benn côté professionnel moom nañ ñu bàyyi ñu yam parce que dañu dem ci école ba ñu dàq leen jàng nekk ci liggéey bi ñu gën leen a xarañ gën leen a ñeme daw waaw foofu d'accord naa foofu d'accord naa ak ci nootaange yooyu bu mu am ñoo yem parce que respect bi ma la jox ak ni ma bëgg sama dignité ak samay droit dama bëgg ni ma la koy joxee yow nga ma koy delloo waaw benn côté bi daal lañ leen bàyyee waaw honorable yow loo xalaat ci daal li Adja wax ak Aminata seen intervention Kumba dafa laaj waxtaan bu yaatu ci naka la ñuy tànnee thème yi arrêtez-moi ça là voilà waaw Diena arrêté naa damay déglu voilà ma silencieuse naka la ñuy tànnee thème yi parce que dama dee ni bu ñu tànnee benn thème dañu war a fexe matérialiser ko ba nga xamante ni maanaam jëmmal ko parce que thème bi du slogan rek bala ñu changer thème boobu war nañu évaluer est-ce que évaluer nañu très bien est-ce que évaluer nañu yow mi nga xam ne nii yaa ngi nekk quand même à l'Assemblée nationale di bokk ci rencontre femmes yi di bokk ci forum mondial yi di gis jigéen ñi di gis grands intellectuels yi ñu est-ce que def nañu évaluation boobu bala ñuy changer thème bi très bien xool ba xam tey fan lañ ci toll moo tax ma ni la bala ñu changer thème bi dañu war a évaluer suñu dikkee nag ci thème ren bi vraiment ci suñu culture ñun suñu aada defe naa ni mënuñu ñun ñëpp ñu bokk yam su mérite amee su fekkee ni góor gi ak jigéen ji dañu yam même diplôme te jigéen ji gën a compétent waaw mais fi mu ne nii problème bi fi mu ne nii mooy ci entreprise yi ak ci société bi mais yamuñu
parce que da ngay gis góor ak jigéen am même diplôme bi mais jigéen ji góor gi moo ëpp salaire. loolu laa la ni. loolu normalul loolu mooy normalul. bu excusez-moi balaa salaire bi sax. yenn saa yi góor ak jigéen taxaw ñu am même diplôme ñu jël ko góor ki. parce que ñi ngi xalaat peut-être dans 2 ans nga indi leen congé de maternité. yooyu la ñu war a wax taxaw ci. moo tax ma ni ci plan professionnel. su fekkee góor ak jigéen dañu yam même diplôme ba pare jigéen ji ëpp ay compétences. topp nag. pourquoi ñu war a mën a jël góor gi. waaye jigéen. suñu yamee même diplôme même hiérarchie. pourquoi góor gi war a mën a ëpp li jigéen ji. salaire. bon je pense que yu bëri la am na ay gàllankoor. léegi loolu pour yow lan lañu war a def pour saafara ko pour égalité boobu mën a am parce que ñoom ñaar ñoo bokk même diplôme kon dañu war a percevoir le même salaire normalement am les mêmes droits. waaw foog ñu continuer. parce que quand même am na ay acquis yoo xam ni jigéen ñi Sénégal yi ci promotion féminine quand même def nañ ci lu bëri. te bala nga koo xam nga dem au niveau international. mais ci biir def boobu dafa am yeneen i gàllankoor yu sewaat yu ne ci biir yoo xamante ni ñu bëri di wax duñ ko sax seetlu. lan mooy gàllankoor yi. xam nga tey voté nañu loi ci assemblée jigéen mën na jox doomam nationalité. mais kan mooy joxe autorité parentale. góor moo koy joxe. est-ce que yaa ngi may dégg. bu baax. tey li am solo. pour man. mooy bu ñu jëlee thème. bu ñu nee janvier jot na février mars mooy ñëw. chaque département. war na évaluer. absolument thème mu daaw bi biñ ko matérialiser lan lañ ci def fan lañ ci toll ñu yóbbu ko au niveau régional mais aussi doon ko indi au niveau national. évaluation boobu amul. pour yow defuñu évaluation. dañu war a évaluer tënk ko ci benn document. liggéey bu ne dañ ko war a évaluer. jox ko ministre de la femme. mu jox ko président. le jour du 8 mars. ni ko ñun kat. fii la ñu jóge woon. fii la ñu toll. bëgg nañu yegg si fii. lii moo ñu gàllankoor ba tax amuñu ko. bari na bëgguma tey non mais c'est très pertinent Aminata monopole quand même parole bi da nga ci amoon mais dinaa si dellusiwaat wax la li teyee jigéen ñi ba tax autonome ñu alors que ñu changer le thème comme si les femmes sont autonomes. mais honorable man li ma bëggoon ñu wax si mu leer si ñëpp et puis mu doon peut-être benn discours boo xam ne moom la ñu am mooy kër nit ki mënoo demander égalité si sa lieu de travail ngay egsi si kër gi ne non instant bi moom bëggatuma égalité maanaam yow sa jëkkër am yenn rôle yi wala yow nga am yenn rôle yi ci biir kër gi xam nga loolu lu ñuy d'accord la mën nañ ne mais jigéen ñi mooy togg parce que peut-être que moom bi mu nekkee xale ba tey ñoo ngi koy jàngal répartition des tâches mën nañ def répartition des tâches mais répartition des tâches boobu ça va pas dire que ne àndul ak égalité répartition des tâches ak égalité nekkul loo xamante ne dañoo ay contraire lañ moo ngi mel ni ci entreprise bi rek entreprise bi man informaticienne la sama beneen collègue bi ménagère la wala sama beneen collègue bi lii la il y a une répartition des tâches mais on est tous égaux ñun ñëpp am nañ contrat de travail exactement droit ci respect droit ci voilà donc mënuñu wax ne waaw mais mënoo wax ne man je veux l'égalité salariale l'égalité économique ba pare nga ñëw boo ñëwee sama kër moom de toute façon écoute lu la neex def ma parce que je suis plus égal à toi-même. mais il faut que ça suive. excuse-moi mais loolu mooy waral yenn violence yi maanaam am na ay jigéen ñoo xamante ne dañ leen di dóor parce que taajal lu ñu seen borom kër añ wala reer. waaw loolu dinañ ci yegsi sax mooy les violences. bu ñu egsee ci bu ñu aborder violence yi nañ ci yegsi. mais ci légalité bi laay wax Kumba. su fekkee dañ ko def ci bureau ba gën suñu egsee si kër gi dañ koy continuer. kon nag suñu egsee si kër gi dañuy teg salaire yi su kii fayee courant na fay ndox chaque jour jigéen ñaa ngi koy jooy en Europe. mënuñu ko am na société yoo xam ne dañ koy def. mais est-ce que xam nga ni man société yoo xam ne occidentaux en Occident mais moi j'étais à l'étranger société à l'étranger jigéen ñi dañ koy nangu dañuy seddoo lépp ak seen jëf parce que ñoom foofu la ñu toll mais jigéenu sénégalaise yi man ñoom laa xam parce que étranger laa nekkoon nekkandoog ñoom kenn du ko nangu ku sa bulletin de salaire ñëw ñu ne la du ma ko def moom moo ma war a yor léegi nag lu tax nga d'accord ni moom moo la war a yor ba pare beneen côté nga ni da ngay tolloog moom moo tax il faut qu'on soit très clair dans nos têtes xam nga waaw kay il faut que xam nga non ma ñëw parce que dañu nekk ci jamonoy jëli ak joxe suñu jëlee nag
dañ koy teg tas ko jël ci la méngoo ak suñu ay aada. exactement parce que man sama borom kër daf may yor di ma jox dépense bu mat sëkk mbaa ma dem boole ji ko dégg nga te man su ma fayoo ci sama soxlay bopp laa koy def alors que moom dafa war a ñëw ci kër gi nag léegi su ma duggee ci waañ wi su ma tàngee ndox mu ŋàpp satala ma jëlee ba kii si war a xas bi mu ŋàpp satala gi topp su may laali darab bi muy lem mais il faut soo ñu xam lan la ñu bëgg raxas. su fekkee ni ngeer yi bu may togg muy raxas wala muy nax xale yi alors su boobaa bu salaire bi ñëwee ni ko Adja waxee dañuy teg ni nangam la dépense yi alors que mu joxe 50 mais du suñu culture xam nga loolu du suñu culture mais xam nga c'est pour loolu cela nag du suñu culture moo loolu nag moo tax waaw non non ndax ñun non ñun aussi très bien moo tax man la am na yoo xamante ni nuróowul voilà bokkul ak am suñu na ay yu bëri aada yoo xam ne ci mbirum égalité du suñu culture parce que même ci biti sax billaay am na ci yu bëri yoo xam ne même du seen culture parce que duñ ko nangu parce que psychologiquement nit moo ko dul nangu gis-gis moo ko dul nangu xol moo ko dul nangu xel moo ko dul nangu par exemple parce que yu bëri yoo xam ne góor ak jigéen ci kër à mon avis dañ koy def séddoo loolu defe naa ni mbirum yërmande la mbirum solidarité mbirum déggoo mais du loo xam ne da ngay ñëw par exemple nga imposer ko parce que boo dee xool égalité bi ñuy wax déjà tout à l'heure wax ngeen ne entreprise da ngay gis kuy liggéey góor ak jigéen ñu am même diplôme wala léeg-léeg sax jigéen ja ëpp góor ga diplôme góor ga ëpp ko salaire mais même boo dee xool ci suñu religion ci l'islam inégalité ba am na fa ah ben oui parce que boo dee xool héritage mais héritage ñetti kër bu amee góor gi la ñuy jox ñaar dox jigéen bi benn mais bu ñuy def ndono dañuy ne góor gi mooy ëpple jigéen gi mais dañu ni jigéen ji yaa moom sa benn denc ko waaye sa càmmeñ li ñaar yi mu war a yor yi mu am moom moo la war a yor loolu la diine wax même bu ne moo la war a yor jamais mu yor la mais ça dépend rek loolu moom c'est affaire de personne la parce que nga war a yor yoroo loolu nit ki mooy def mais c'est côté même ci héritage bi boo dee xool dañu ne moo tax femmes yi léeg-léeg dañu dem ba dañu xaw a obnubilé parce que boo waxee ñu ne moom de am na doom yu góor yu bëri exactement boo amee ay jigéen ñu ne kii de ay jigéen rek la am déjà fa ñu commencé banaliser jigéen voilà dès la naissance léegi d'autant plus que dès la naissance te man je trouve que jigéen yi dañu am jom te moo tax léeg-léeg bu ma amee sa xarit bu am doom bu jigéen dama doom bu jigéen wërsëg la c'est très bien doom bu jigéen wërsëg te jigéen yi dañu am jom doo ko regretter mais léegi Sénégal xam nañ ni voilà jigéen ñi ñoo gën a yërëm te dañu bëri yërmande jigéen ñi donc daal defe naa ni voilà donc yooyu nañ ko am nañu jom yërëm nañu seen i ce qui fait que defe naa ni man pour ñu tëj fànn boobu Aminata defe naa c'est dès le bas âge ak ci suñu éducation ak ci suñu société toute une culture parce que égalité tey jii boo nekkee ci biir kër gi xale bu góor bi ñëw tey di kii dañ la bàyyi lii góor du ko def góor du raxas góor du bale góor du dugg waañ góor du débarrassé voilà mais feneen góor day bale doon day kii day débarrassé de parce que boo waxee ñu ne góor du ko def baaxul ci góor kon égalité amul foofu bu ñu jógee école rek Aminata day daal dem raxas ci boole waaw ne ca waañoo dimbali yaayam alors moo day jël bal bi dem football voilà mais justement temps boobu évaluer voilà évaluer que ne jigéen ñi boo jëlee seen temps benn un tiers de leur temps dañ koy passer ci ay travaux ménager ci kër gi et tout ça ba nga xamante ne loolu dafay impacter ci seen jàng mais man pour ñu tëj chapitre égalité ak inégalité du ma d'accord en fait suñuy wax que ne égalité nekkul loo xamante ne suñu culture la parce que suñu yaay yi suñu maam yi dañ doon contribuer ci kër gi même su fekkee ne dañuy jaay gerte wala dañuy jaay leneen lu ñu am dañ koy indi ci biir kër gi donc am na benn contribution ba léegi dañuy contribuer sax même donc suñu yaay yi ba léegi voilà donc jigéen ñi dañuy contribuer ci seen kër yi même su fekkee ne de façon formelle man en fait dama am jigéen ñi questionnement par rapport ak jigéen ñi espace yooyu noonu espace bi nii tu es libre mais beneen espace bi tu n'es pas Aminata on est libre dans ça contribution boobu ñuy def c'est naturel c'est un plaisir parce que soo nekkee jigéen nekk ci kër doo yor ni lu mët dañ koy wax chaque jour parce que du mët liñ lay jox ce qui fait yow li nga yor da ngay arrondir les angles defar loolu la ñuy wax defar ba mu baax soo xoolee suñu jargon sax la bokk te suñu fierté la loolu moom mooy suñu kii dañ la koy yare bi nga nekk xale ba nga xam ne day nekk ci yow c'est quelque chose de très naturel en tout cas suñu maam yi dañ doon participer ci kër gi
mais da ngay gis ni góor moo amoon droit bay gerte ak dugub alors que jigéen ji dañ koy daggal benn tool bu ndaw muy bay bisaab ak ñebbe et pourtant bu lépp paree nag ba ñu jaay ba pare moom bu ñu xëyee dugub rek lañ koy jox moom lu mu amoon ci bi ñuy jëri ñu di ko ca neexal ak bisaabam ak kiyam yooyu lay dajale di def li ci des et pourtant ba léegi mi ngi am jigéen ñi ñu ngi te ba léegi sax waaw ba léegi sax honorable dagguma la jigéen ñi ñoo yore kër yi de jigéen ñi ñu ngi participer bu baax te différence bi ñu ngi koy gisee mooy voilà jigéen bu amee promotion ñu yokkal ko salaire am ci liggéeyam wala mu gañe tontinam yooyu jigéen ñi di def wala ñu jékki-jékki am xaalis mais ci saa si boo ñëwee kër gi dafay changer di nga gis rideau yu bees gis lekk gu bees xale sol alaaji ba sax dañ koy jëndal xaftaan yu bees exactement mais góor gi bu amee promotion tey nga dee day dem takki jabar day takk xoolal au lieu mu ne man kii ma àndaloon ba muy sonn fóot na ba loxoom yi wow paase na ba bëgg a dee boyal na ba saxaar si dugg ko ba mu ngi bëgg a dee kii daal dama koy wutal léegi jànq bu koy jàppale di ko jëndal yére yu set di ko yóbbu ñu koy defal pédicure manicure ma di ko jàppale offrir ko oto bu rafet danaan damay wutal beneen jabar déet pour mu ñëw jàppale ko la de mais day dem takk xale boo xam ne weye ñëw nañu ba fii muy sol talon yu gudd teg cheveux naturel bi ba fii defaru ba jekk di choco fàtte na kee donc loolu déjà moo wane mais terewul jigéen ñi dañuy continuer di muñ malgré tout muñ dafa metti parce que muñ mooy ki ñuy def lu metti non te li ñuy wax ci légalité bi man pour man foofu la war a génnee parce que waratuñu muñ amul muñ si Adja si pour man muñ ça dépend je te laisse terminer waaw parce que ça dépend li ngay man dégg-dégg bi ma am ci muñ kuy muñ mooy ku ñuy def lu metti déedéet du loolu rek pour man ah bon waaw wala ku manqué dara waaw ku manqué dara da ngay gore waaw mais loolu du muñ parce que ça doit être naturel amoo nga def li nga am mais avec beaucoup de bonheur waaw mais muy mais muñ ba tey tuddee muñ parce que fi ñu la teg moo metti muñal suñ lay yóbbu muñal nga dëkk ci muñal moo boobu moo metti non dañ lay encouragé man je trouve que xam dañ lay nga encouragé dundal lañ la war a wax xappil lañ la war a wax sooy dem ñun la soo eggee dundal xappil lu fa nekk nga xam Adja boo demee dundal exactement waaw léegi pour tëj xam nga su fekkente ni da nga jàpp ne affaire bi dafa war a métti ba da ngay war a di yow commencé goo sax ñu naan la muñal day xaw a doy waar daal stress dafa metti alors que dañu war a nekk ay complémentaire ñun suñu bopp borom kër bi ak soxna si dañu war di complétente di bànnee xalante di jàppalante alors que loolu mooy tax kër gi dund bi neex mais bu fekkente ni xëy na muñal est-ce que du muñal yi moo tax ku dem ni mënatuma muñ daal di takk say bagage dem ni comme man commencé guma tey commencé naa metti léegi ci baatu muñ boobu laay rebondir honorable parce que ñu bëri ñu ngi naan ay progrès am na ci mbirum jigéen ñi voilà am na ñu bëri ñu naan ci mbirum jigéen ñi lu concerne jigéen ñi am na ay avancées am na ay progrès et tout ça ñu ngi koy wax mais boo dee xool am na quand même les organisations de femmes ñoom par contre nee nañu dañu gis ne progrès jigéen ñi ak xale yu ndaw yu jigéen yi ak jigéen ñu mag ñi dafa des bu baax ndax violence bi dafa bëri loolu ban jàngat nga ci am yow Adja gis nga nit ki nga nekkal da nga koy nawloo mu nekk sa nawle respect bi ak dignité bi su amee violence bi dina wàññeeku avancé amul parce que dafa des ba tey nit ñuy tàggate moo des mën nga soo demee ngay toppatoo sa borom kër nekk ci li nga war a nekk mais nag côté muñ bi ak côté égalité foofu la war a génne parce que daf la war a teg nawle teg la morom teg la nit buy xalaat comme yow égard bi nga am ci moom yëpp mu la koy delloo toppatoo bi nga koy def yëpp mu la koy delloo ci fànn bi nga xam ne moom ngay xaar ci moom parce que yeewu sax sa jëkkër ni la même soo rafetul mun la tu es très belle la plus belle loolu da lay encouragé soo eggee fa ngay yendu da nga fay yendoog jàmm yooyu la jigéen ñi soxla respect bi ak égard bi exactement waaw mais sooy jógee sa kër di takk jabar ñu jël ku góor ki chargé koo chargé na la respecté na la kii yooyu la ñu war a bàyyi nañu parents yi dimbali léegi ñun ñooy parents yi sax nañu jàppale xale yi ba suñu leen di yàpp ñu xam ni fa ñu jëm dañuy dem
foofu pas pour faire la guerre foofu la fête ba commencé foofu amul guerre noos bi foofu la commencé parce que soo nekkee xale da ngay jàng ñu lay jàngal liggéey di la jàngal àdduna foofu amul noos soo génnee ñun la xale du génn guddi toogal ci kër gi ce qui fait il y a tellement de règles pour man noos beeg fo beeg kontaan bi ak bonheur bi foofu la war a doore loolu lañ leen di war a digal man de sama doom suy sëy suy dem loolu laa koy yaa ngi soog a libre Aminata bu ñu dee xool at yi ñu passé surtout 2019 ak même 2020 bi ñuy soog a dugg viol yi bëri na cas d'agression sexuelle yi bëri na violence faite aux filles et aux femmes yi bëri na même la pédophilie bëri na ak même parce que ñi ngi jël même talibé yi di leen agresser yow tout ça vraiment les femmes sont bafouées de manière générale quel que soit l'âge il y a les chantages sexuels les promotions canapé yooyu yëpp mën naa ne ay agression la ay violences faites aux femmes et aux filles la même mariage forcé violence faite aux femmes et aux filles la voilà le non-respect de la liberté de la femme yooyu yëpp yow boo ko dee gis ci société bi ban jàngat nga ci am ak yow lan nga xalaat ci loolu lépp. Alors quel sentiment tu as qu'est-ce que ça te fait. Voilà c'est un sujet boo xamante ne ça me fait je sais pas ça me fait très mal parce que quand j'ai travaillé au Cégide avec Serigne Mor on était dans la prise en charge des souvent ñoo ngi woon ci prise en charge jigéen ñi ak xale yi ñu sàkku mais je pense que Adja li mu wax c'est très important c'est-à-dire que jigéen ñi ak góor ñi ni ñu leen yaree dès le bas âge maanaam ku jigéen ki dañ koy yar dañ koy préparer pour mu nekk une bonne femme une bonne épouse docile boo xam ne une épouse ménagère une femme au foyer boo xam ne ses travaux à la maison ne sont même pas reconnus voilà donc jigéen ki loolu lañ koy yare dañ koy wax muñal dañ koy wax del togg bu baax dañ koy wax bul sa tànk warul gudd dañ koy wax sa baat warul jëm kaw donc dañ koy ñun de dañuy wax ci kaw ñun on casse les règles waaw donc dañ koy yar pour extérieur alors que ku góor ki xale bu góor dañ koy yar pour que mu dem à la conquête et mu nekk au-dessus de l'extérieur et qu'il se sent vraiment quelqu'un d'important qui a des privilèges boo xamante ne même petite sœur mi dañ koy toppatoo ñoom ñoo koy fóotal et tout ça donc il y a une inégalité boo xam ne c'est flagrant dès l'éducation donc pour ñoom c'est normal on en vient à banaliser la violence parce que même violence aussi tamit dafa bokk aussi xale yu góor yi ni ñu leen yaree maanaam xale yu góor yi ils jouent à la guerre il y a des trucs donc ñoom pour ñoom il faut qu'ils montrent qu'ils sont guerriers qu'ils sont forts qu'ils sont virils en fait que loolu mooy seen preuve de virilité donc ñoom aussi ils sont enfermés ci ay stéréotypes yoo xam ne rapport de violence rek la ñuy nekk ak nit ñi donc il faut que ñu forcer dara il faut que ñu forte benn affaire pour wane ne que ñoom ils sont donc pour man il faut ñu interroger rapports sociaux yooyu non il faut ñu sanctionner honorable loo ci xalaat yow ci violence yi ndax gis nañ ni bis bu nekk jigéen ñi ñu ngi leen di faagaagal ñu ngi leen di rey gis ngeen fi Binta Camara nga xam ne ni ça a ému vraiment je dirais même pas le Sénégal mais le monde entier mais cas bam boobu mooy cas bi fës de am na cas yeneen yu ko gën a fës même yu metti te chaque jour ñu ngi koy gis jigéen ñi nga xamante ni nii chaque fois ci seen couple yi ay coow ay xuloo ay xeex ay dóor ba keroog mu dee ci loolu bis bu ne ñu gis ko ay xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen di violer xale yu jigéen léeg-léeg man dama ne ñooñu sax est-ce que duñu feebar réellement sans oublier bien sûr la pédophilie parce que dinañ gis sax léegi les jeunes petits talibés ñu ngi leen di aussi violer même buñ dul ay jigéen pour moi ce sont des enfants voilà gis xale yoo xamante ni nii même ci école bi léegi professeur day dem sax bay seq ak élève am ay yenn relation donc toutes ces choses là lan la lay inspirer honorable loolu lan la lay def ci sa xol ak ban jàngat nga ci am lu bon rek xam nga violence bi dafay boo ko xoolee day jóge ca fu sore parce que ñi rey ñoom ay bàyyi ma lañu ak ay malade peut-être ñu feebar ñu soxla ñu faj leen waaw c'est des malades mentaux léegi parce que kuy violer xale bu am 3 ans kooku wéroo dañ la war a faj en fait c'est des malades waaw dañ ko war a faj xam nga ki feebar moom dañ koo war a ber génne ko ci société bi xool naka lañ koy fajee kii rayit daanaka doo ko boole sax ci bu dee xam nga kaaw Binta Camara moom danga naan kii moom dañ ko war a jël ber ko
parce que rey ba pare comme si dafa normal. waaw rey gi c'est-à-dire rey gi dafa normal jabaram la sañ na koo rey. xam nga loolu mooy li garaaw ci kaawu Binta Camara mais jigéen violence bi bari na kumba te commencé wul rek ci diggante jëkkër ju rey wala góor gu violé xale bu tuuti mais dañ koy xool ba muy xale environnement bi aussi ñu jël ko am na ñoo xamante ni dañ boo duggee ci l'excision mu ci tal ko du dëgg xëy na ñenn ñi seen tradition la mais am na ay conséquences yu bari yu muy def ci jigéen balaa ay cëre ma mat ñu maye ko d'accord suñ ko mayee mu jël ëmb alors que ay cëram attanul ëmb bi su amee doom ba ca gën a sedd mooy mu jële ca fistule obstétricale ki ko takkoon su amul moyen xolam rafet bu amul ay moyen ay xolam rafet mu jéem a paj soxnaam dañ koy abandonné ber ko ci centre de fistule yi ci centre yi du xool lu mu faje soxnaam day seet lu mu takkee ji keneen da ko fay bàyyi mais yooyu moo gën a métti tey yi ñuy wax te moo gën a bari defe naa ni loolu violence bi vraiment moo tax le président de la république introduire loi boobu ñu wote bu yàggul di bëgg nag ñu appliqué ko parce que wax dëgg yàlla am na viol physique mais verbalement verbal dafa am verbal te boobu moo gën a bon parce que dafay ronger jigéen ji da lay déstabiliser en fait daf lay déstabiliser yaa am feebaru stress boo dul mën a wax kenn su la yàlla dimbaliwul sa environnement baax jàppale la da ngay dof léeg-léeg nga gis jigéen mu toog di wax ba nga ni est-ce que kii wér na déedéet wérul parce que en réalité li mu lay nettali ak li muy dund sax bokkul parce que verbalement nu ñu koy agressé da koy ruusa nettali est-ce que dégg nga ma bu baax alors yu bëri la yoo xamante ni vraiment góor ñi war nañu gën a yërëm jigéen ñi waaw man foofu laay parce que société lañu boo xamante ni bu yiw nag bu civilisé bu nekkoon royukaay mais léegi daal li xew dama xamul est-ce que payeef la est-ce que dugg ci loo wërta dugg la parce que ni ñuy rayee ci jigéen ñi dafa banal ci ndaw ñi surtout ci ndaw ñi mais loolu dafa jar a taxaw seetlu dafa jar a taxaw benn yaay tëddatul ne la dafa jar a taxaw bu baax kenn tëddatul bu sa doom jàngee te ñëwul sa xel dama bëggoon dolli dara ci li nga wax léegi xam nga sànq wax nga lu am solo ci violence yi parce que violence yi pour man du rek comme ni ko honorable Mouss di waxee du ñëw dóor du ñëw agressé rek effectivement xale boo xamante ni nii mi ngi jàng ci l'école bi am na un bel avenir maanaam avenir am lu rafet la war a doon mi ngi jàng bu baax am na xam-xam ñu war ko encourager au lieu ñu encourager ko ñu génne ko ci école bi dem may ko mag mu am 50 60 ans xale ba 12 13 ou 14 ans la am kooku déjà pour man violence la parce que violer nga ses droits waaw loolu benn la ci violence yi mais soo ko génnee may ko mag voilà violence bi day continuer parce que loolooy waral du am kàddu ca kër ga mu jëm tout à fait non amoo indépendance financière amagoo xam-xam bu dëggu ba nga mën a jànkuwanteel ki nga nekkal violence bi day continuer parce que yow yaa ngi naan su ma fi génnee fan laa jëm parce que xam nga ni mënaloo sa bopp ce qui fait da lay def loolu la neexul di la teg fu la neexul non le pire sax mooy
kooka léeg-léeg dina mag joo xam ne du la mënal lu bëri. exactement déjà du la mënal lu bëri financièrement. boobu it beneen physiquement forme aussi du la mënal dara. donc violence violence la déjà xale bi toog di ko muñ. beneen point bi aussi xale ba violence la parce que arrêté nañ ko njàngam. donc son avenir cassé nañ ko. kon léegi dem na am na ay doom comme ni ko Mously waxee te yaramam àttanu ko. mu retrouvé wu ak fistule obstétricale. mu retrouvé wu ak fistule obstétricale bu fekkente ni nii. mag mu am 50 60 ans moo ko takkoon xëy na mu xool ca yàlla teg ko fa wala moom mu bàyyi ko fa rek parce que amul nu muy def wala mu abandonné ko ñu yóbbu ko ca centre ya bu dee jeune la boo xamante ni nii 35 40 ans moo ko takk tout ça kooku moom amu ci lenn lu mu ciy seet ndax man am naa ay expérience yoo xam ne dama ko dund man dem naa visiter ay centre de fistule au Niger au Mali au Burkina Faso mais boo fa duggee da ngay am émotion da ngay waaru ci yàlla da ngay gis injustice envers les femmes parce que pour man injustice la parce que da ngay gis jigéen ñi ni ñu bëree ndeysaan et puis âge yëpp ngay gis de 13 12 ans 13 ans 16 ans 20 ans 35 ans 40 ans 50 ans 60 ans. mais Kumba. te li gën a garaaw du loolu. li gën a garaaw mooy ki ñu ci bëri ba ñu amee doom te mariage forcé la woon déjà consentante ñu woon. lañ leen fase bañ leen fase ñu jóge fa ah bon man jël naa sama doom ah c'est gentil am na doom félicitations waaye nag sa jabar am na problème de fistule mooy lan loolu. ñun la maanaam kanam gi. ak gannaaw gi dañoo fekk sante pour ñi xamul mooy fistule obstétricale ñu war ko réparer te réparation de tous les jours lay réussir. non seulement dafa cher te mën na am ñoo xam dañ leen réparer sax ay 7 fois muy échoué. donc sànni nañ ko sa centre de fistule ba te centre ya boo fa demee pënd na pënd goo xam ne. tàng na tàng goo xam ne ndax plafond ya ay zinc la. lal ya wow nañu wow goo xam ne amuñu hygiène déjà kon loolu rek violence la parce que jigéen dafa bëgg boppam di defaru di sañse di xeeñ lu neex tey jii boo ko xañee déjà loolu entretien de soi boobu muy xeeñ lu naqari amul nu muy diwoo amul nu muy déodorant amul lu muy parfumé amul dara kon loolu tamit beneen violence la ñu bandone ko fa jëkkër ja jël na doom ja moom dem na yoonam yaay jaag papa jaag mbokk ja tamit bàyyi nañ ko ca centre ba de parce que amuñu luñ nekk amuñu luñ ko yore loolu tamit pour man forme de violence la. yeneen cas de violence aussi yoo xamante ni nii defe naa ni aussi mën nañu ko retenir mooy les violences parce que xam nga violence du dóor rek boo déggee violence ñu ne dóor mais par exemple kii nekk ci école bi di jàng aussi nga bëgg koo may 20 wala 18 ni ko boo ñëwee nangul ma lii ma la bëgg nga defal ma ko muy professeur beeg élève bi loolu tam violence la voilà Aminata. oui mais bien sûr je pense que am na violence la rapport Human Rights Watch boo xamante ne génnoon na l'année dernière et waxtaan ñu bëri wax nañ si on a fait beaucoup de commentaires muy wane justement que ne élèves yi seen rapport de dépendance bi ñu am ak professeurs yi aussi tamit am na ñoo xamante ne dañuy abuser si seen statut de professeur maanaam voilà il faut que nga ñëw pour ay cours particuliers il y a des cas aussi tamit de viol yoo xamante ne dañ koy nëppal il y a même des cas yoo xam ne ay cas ay xale yu jigéen yu si jëlee ëmb la après famille bi trouver arrangement pour que kii mu takk ko wala affaire yooyu noonu donc voilà alors que ce sont des cas de viol maquillés waaw day am souvent mais rapport yooyu génnoon quand même bi étude yi pare gis nañ ni entre élèves mën nañ ni entre élèves ak professeur 10% la ci 90% yëpp ci entre élèves la ak entourage bi xam nga ak entourage bi quand même ak ndijaay ji ci kër gi ak entourage de xale bu proximité góor bi ci kër gi te kenn ñemewu ko bari na bàyyi jiitle bi inceste bàyyi jiitle bi bàyyi bi ci boppam te kenn du ko wax dañ koy nëbbu doom ji ci boppam te yaay ji léeg-léeg nag da koy gis te du ko wax da koy xam da koy xam di ci noppi moo tax waaw mais ça par contre Aminata loolu ak nag lu moo mën a waral am du yoon loolu nag la étude wane ñoo taxoon lu mën a am du yoon jigéen ñi autonomie am seen autonomisation financière parce que bu ñu autonomul waaw voilà mënuñu honorable yow mi nekk assemblée nationale mooy fa ñuy Sénégal décider le Sénégal en miniature fa ñuy décider lan nga gis yow tey nii am na ci ay avancées sociales wala juridique ci mbirum jigéen ñi ci mbirum xale yi vraiment waxuma sax Sénégal rek de mais ci continent africain bi muy seen àq ak seen yelleef muy seen mbirum entrepreneuriat leadership féminin muy mbirum violence muy mbirum seen vraiment développement économique social lan nga gis ni yow am nañ ko ci ban fànn nga xalaat ni am nañu avancé bu tax mën nañ ni fii moom kontaan nañu
fii baax na mën nañ dem wuti beneen est-ce que gis nga ay avancées yow. yu bëri Kumba. yu bëri sax. xam nga comme ni nga ko waxee communauté internationale bi aussi ñu jara njukkal lañu parce que def nañ ci ay jéego yu am solo dañ koy commencé xool que ni suñu yaay dañ doon am ay juróom-ñetti doom ay fukki doom. ak yu gaañu yi mortalité maternelle bi néonatale et infanto-juvénile di def ravage ci Afrique. ñuy naxante ak ñoom ba léegi ku ci am 4 5 6 ku ci am 6 mooy ki gën a jaboot. waaw léegi yow ci mortalité boobu sax doguma la bala ngay continuer. non loolu it defe naa. honorable c'est très important. loolu cas de violence la ma guux tuuti. guuxal parce que loolu aussi cas de violence la parce que da ngay gis góor ñoo xam ne nee nañ man sama jabar du planifié sama jabar du espacé naissance da ngay jur rek at mu jot nga jur léegi est-ce que jigéen yaramam mën na dund loolu. xam nga avancé yi dafa war a commencer ci santé. c'est la santé. ñu xool santé de la reproduction. yenn avancé lañ ci am. defe naa ni yooyu yu am solo la. quand même état yi def nañ ci lu bëri. ouverture d'esprit bi am na léegi nga defee. waaw yu ci bëree bëri diggante couple yi. oui surtout sur la planification familiale. on a même ci biir Sénégal bi gën a reculé am nañ fa ay mari exemplaire ñoo xamante ni léegi ñooy ànd ak seen jabar. dem yóbbu leen ñu def seen visite. alors jigéen ñi léegi mën nañ jox seen jëkkër ak seen doom nationalité. mais en même temps am nañu. sans autorisation du père. bien sûr. bu dee doom ji waaw bu dee doom ji. alors en même temps am nañu. avancé am na. waaw am na ay avancé yu am solo barki démb voté nañu beneen loi pour violence faite aux femmes. waaw mooy les viols là. parce Voilà. que ce qu'on a fait mooy avant di criminalisation du viol ça vraiment le président de la République félicitations pour ça. tey boo xoolee fii yi ci biir réew mi li taux de réussite bi foofu la ëppee que fii nii Dakar ma wax la loolu nag tey. waaw scolaire. waaw Sédhiou tout ça elles sont brillantes. non boo demee côté Kolda bi. Kolda tout ça. mais ak études yu leer presque da nga naan 100% des filles dañuy kon jàll foofu léegi am na ay avancé et xale yu jigéen ñi xale yu jigéen ñi ñi ngi avancé ci kon côté xam boobu nga am na ay avancé yu bare foofu am na ay avancé yoo xamante ni quand même parce que dañ doon wax maintien les filles à l'école le maintien la scolarisation des filles et leur maintien à l'école maanaam xale yu jigéen yi ñu scolariser leen inscrire leen téye leen ci école bi pour ñu jàng voilà léegi nag loolu dafa mel ni sax dañ koy bëgg a romb parce que booy xool ci grade yi jeunes yi digoo jigéen ñi ñooy fukk ci wala ñu ñaar ci góor ñi te les majeurs jigéen lañuy doon am na ay avancé dafa war a jàngee am na ay avancé maintenant bu ñu waxee avancé yi pour yéen lan mooy recul yi lan yan point la ñu mën a jël tey teg ko ni lii mooy li nga xamante ne ni moo tax jigéen ak xam yelleefam droit am jëm kanamam son éclosion dellu gannaaw lan mooy li nga xam ne mooy tax doole jigéen ak liggéeyu jigéen bi ñu war a wone nekk dellu gannaaw lan mooy point de recul yi Aminata. en fait dañu am y a un décalage en fait il faut dire dafa am décalage boo xam ne bu mag la entre des femmes ñoo xamante ne ñoo ngi nekk dans le milieu urbain ak jigéen ñi nga xam ne dañuy évoluer dans le milieu semi-urbain et semi-urbain et rural il y a des différences qui sont énormes je suis d'accord que ne am na ay avancées yoo xam ne si wàllu jàng jigéen mais pour man fu nga xamante ne te loolu moo ëpp solo fi ñu amul avancé mooy li nga doon wax sànq maanaam si ñu jàppee jigéen su fekkee ne xale bu jigéen bi dafay dem école mais amul sax loo xamante ne mën na ko jël su fekkee ne dafa gis mbaax du dem école parce que amul lu mu jëndee serviette hygiénique am wala waa këram amuñu lu ñu ko jëndalee serviette hygiénique wala bu demee école ba mën nañ ko fa sàkku mën nañ ko fa violer donc c'est vrai moo ngi à l'école de mais yan condition la nekkee école yan obstacle en fait la jigéen di rencontrer avant muy egsi au top et puis parmi 100 jigéen yoo xam ne dañ leen jëlandoo ñu màgg ñu dem CI ba terminal
lan lañ ci dund ko waxtu boobu noonu. donc pour man du maintien école bi rek c'est aussi jigéen ñi nan lañ ko jàppee ban relation la am su fekkee ne dafay wàcc moom moo war a togg moom moo war a donc voilà impact boobu noonu yëpp. mais jigéen su fekkee ne yow da nga ëmb nga ne man kii laa sekkaloon te kii mooy sama papay doom moom mooy sama papay doom amoo benn droit pour dem si yoon ne damaa bëgg moom mu reconnaître ko même doom ji bu juddoo joxuñu ko droit pour mu wër ne kii mooy papaam donc kon foofu ay recul la pour yow ay dellu gannaaw la ci droit jigéen ñi quoi la criminalisation bi rek liñ ci daj ak liñ ci dégg ci dëkk boo xamante ne yow sàcc xar rek criminalisé nañ ko sàcc bétail vol de bétail dañ koo criminalisé man de gis naa léegi xaw ma nag fake news la honorable wala déet man de toog naa gis ci ñu yónnee ma ay image yoo xam ne Éthiopie ka violé woon dañoo dagg yëf ya ci biir tribunal ba lañ ko daggee ma ne juge bi nag moo ma neex ki doon violé moom ni ko kaay ni tip ñi ni man nag yow gisoo honorable donc à mon avis man dama defe ni jigéen ñi ñoom ñoo war a jël seen destin à bras le corps jigéen ñi bu dee yaay yi ñoom ñoo war a taxaw buñ mët sëkk fi ñu war a taxaw pour lànk ni man sama doom day jàng ba dem école man sama doom kenn dootu ko maye de force parce que les femmes bu ñu dajaloo elles sont très fortes takk seen digg yi jigéen ñi ñoom ñoo war a bañ ni man dootuma nekk femme au foyer même bu may jaay sama gerte ci buntu kër gi damay jaay gerte bu ma dee am bénéfice par jour 1000 francs sax xeebu ma ko ndax mu xëy mën naa jënd 2 kilo mburu ndékkil samay doom wala ma jënd ci saabu fóot wala ma dem dajale jënd samay xartum bu bëree jigéen ñi ci gàttal ñoom ñoo wax ak même les viols yi nga xam ne kenn du ko wax jigéen ñi ci biir kër yi nga gis kuy violer sa doom wala sa jarbaat violer sa doom wala nijaay ja ñëw violer ko nga ni duma ko wax parce que day tas mbokk gi te bu ma ko waxee dina tas mbokk gi bu dee baayam ca boppam moo ko violé wala baayu jiitleem nga ne duma ko wax parce que bu ëllëgee buñ ko tëjee dañu ne yaay ja kat moo tëj lu woon ndey ja boo ko takkee dina la tëj lu ëllëg waaye la promotion de l'autonomisation de la femme il y a plusieurs fonds yu ñu teg pour jigéen ñi autonome mais pour l'autonomisation de la femme non dafa ma ñor waaye l'autonomisation de la femme buñ ci jotee naka lañ ci jote est-ce que banque yi ñu logé xaalis yooyu est-ce que vraiment li ñu diggante ak état ñu ngi koy def bu ñu ko deful pourquoi defuñu ko lu tax jigéen ñi dénoncé wuñ ko alors que bu forum yooyu amoon tey day permettre jigéen ñi ñoom ci seen bopp ñu génne feebar bi nekk ci seen biir parce que nag mënuloo ni nekk kaay da jàppale la jox nga war kon mu war a defar déjà projet fay di paase que dama ko ñëw ba sonn te amul lu mu ko fay déposé ko ñu war ni ko léegi yow financé nañ la 2 millions 800 waaye 1 million bi lañ lay jox soo demee ba ci biir soo jëndee ba pare après nga ñëw ñu jox la 1 million 500 kooku déjà jox nga ko xaalis bu ko indil bor bu mu xamul nu mu koy fay day perte jox ko mu am problème dem jënd saako ceeb teg ca këram jënd gaz dégg nga yóbbu ca këram doom ji am problème mu jëndal ko caw daal wala mu jëndal ko ca kaay commencé naa lekk xaalis bi te liggéeyoo c'est normal parce qu'il y a pas eu une formation au voilà amul formation ak encadrement amul ko jox da nga koy jox loo xam dina moom projet la jox kon foofu honorable problème mu autonomisation de la femme ak entrepreneuriat promotion de l'entrepreneuriat leadership féminin ñëw na fa fa laa doon jëm parce que aujourd'hui defe naa ne kon bisub tey bi jamono yi toujours ci droit femmes yi de manière générale pas seulement le 8 mars mais ci droit jigéen ñi dañ leen war a jàppale pour leur autonomisation et l'entrepreneuriat le développement de l'entrepreneuriat leadership féminin maanaam jigéen ñi ñu liggéey parce que jigéen bu liggéeyee da ngay gis société bi day changer kër gi day changer dafay am développement day am croissance la culture est-ce que ñu ngi leen di subventionner est-ce que ñu ngi leen di jàppale est-ce que boo leen def seen défilé yi léegi-léegi am ngeen ñu ñëw ni la bon Adja maa la subventionné li wala est-ce que déposer nga dossier aussi mais est-ce que ñu ngi lay taxawu exact li may njëkk a wax mooy dañuy bañ sax jàppale ñun ñoo jóg taxaw jël li ñu moom parce que foofu lañ toll mais bu ñu la jàppalee it normalement la waaw parce que yeneen i réew dañuy jàppale artistes yi parce que ñoom ci seen les maires yi les ministères comme ni ko honorable waxee yi laay bañ ci seen dégg-dégg ñu koy def jàppale parce que dañ la war a taxawu dañu war a taxawu dañ ko moom parce que soo xoolee mode bi damay commencer Kumba xëy na question boobu di nga ko waxaat mode bi gis-gis bi ci nit ñi am fii
déjà bi ñu nekkee xale ak li mu bëgg rek li may wax chaque jour xale lu mu bëgg bàyyi ko ca parce que bi may soog a commencé très jeune su dee lu baax très jeune dama doon bëgg a def mannequinat mais mes parents n'ont jamais voulu dañ ma am déedéet loolu baaxul demal nga jàngi école demal lii parce que ci école rek la ñu gisoon évolution nangu wuñ ko woon tey macha allah waaw mais biñ ma bàyyee man ba ma jàngi ba am samay diplôme dama delluwaat ci la ma bëggoon moo tax loolu ñun dañu war a taxaw li nga bëgg mais est-ce que am ngeen assistance bi ci war en tant que mode amuñu styliste est-ce que dinañ leen taxaw subventionner leen ci seen projet de défilé de mode bi parce que tu sais en Europe les défilés ay millions la des milliers d'euros te 30 minutes lay durer te personnalité yi ñoo cay ñëw mais Kumba mode mooy dundal réew papa pour nekk ci mode sur le plateau de mode est-ce que les filles aussi représentent bien l'image est-ce que ñi ngi jaar aussi normalement Kumba du plateau mode bi maintenant c'est le monde parce que xale yi ñun parents yi ñun kese dootuñu yar dañuy yar internet di yar waaw dëgg la de te xale moom su fekkee dafay xool li nekk bitim réew teg ko ci loxoom te du xool li nga xam ne moo ci baax mu jël ko koo xam ne day absorber tout y a un problème parce que suñu bëggee xool ni kim di dundee wala ni keneen di dundee ñu bëgg ko dundee ñun carrément du mën a nekk waaw du suñu culture bokkuñu fi ñu nekk bokkuñu milieu dafa am yu ñuy bañ am ñu ñu coiffé ñu nekk ci dëkk bi ñoo xam ne soo defee naka si di noonu ñu génn wax ce qui fait dafa am yoo xam ni da ngay xam naka ngay doxee pour mu mën a dem mode bi gis-gis biñ ci am baaxul parce que ñu bari ñu ci nekk suñ ne mode rek dañ naan c'est la drogue c'est la cigarette c'est l'alcool comme la musique c'est la exactement c'est l'alcool te mën na bañ a nekk loolu ndax liggéey la en tout cas moi j'ai été très contente de vous avoir reçu chez moi amoon naa mbégte vraiment recevoir leen ci kër gi honorable parce que defe naa ni wax ji moom suñu ko continuer ñun jigéen ñi dañu xaw a bëri wax nag fi la ñuy toog di wax duñ fi jógee mais faut pas que góor ñi defe ni dañu leen di sànni xeer faut pas góor ñi defee ni ñun dañ leen contre faut pas au contraire dañu dajale rek lii voix de femme la maanaam baatu jigéen kaddu jigéen ñi daje rek pour waxtaan ci suñu gis-gis société bi suba mën nañu dajewaat gisaat leneen te ay rencontre la yoo xamante ni fas yéene naa ko daa weer wu jot dajale ay jigéen dajale ay doomu aadama ñu toog waxtaan ku ne wax sa xalaat ci société bi de la manière la plus libre moo tax defe naa ni ku watul dañu war a tëj suñu waxtaan wi jug liggéeyi ndax honorable comme dañu bëgg a développer l'autonomisation de la femme ak l'entrepreneuriat leadership féminin te honorable assemblée nga koy xaar pour mu voté ji luwaay comme ça moom mu jug dem votel ji ñu yow tamit Adja boutique baa ngi lay xaar jigéen ñaa ngi lay xaar nga sañ seen leen ba ñu rafet man mi bokk naa ci kon il faut ñu dem ñu bàyyi la yow it nga dem dellu ci boutique ba Aminata aussi société bi soxla nañ ko pour muy analyser suñuy wax yeeg suñuy mbir yi di wax et tout ça xool yenn solution donc man kontaan naa ma bàyyi kenn ku ci nekk rek mu joxe ci kàddoom je vais commencer l'honneur par honorable député Mousty Diakhaté lan ngay wax pour tàggoo ci ay wax yu gàtt. dëgg la diva kontaan nañu tey di addu ci baatu jigéen di baat bu am solo baat bu ñu bëri woyofal xam nga Sénégal dañuy wax kàddu bi benn la borom kër gi ko moom waaye may di wax ni borom kër goo gis nga wax ak moom mun la waa baax na ba soxna si ñëw jàmm rek ngay dégg biir këram parce que jigéen dafa jar di diisool jigéen ku jar a diisool la ku am xel la te lépp ci xel la koy lijjanti góor ñi ñoom ñu suñu ay góor mais ñoom dañuy defe ne lu bari force moo koy lijjanti alors c'est pour cela bu ñu jiitalee jigéen ñi rek lépp day dox di ndokkeel nag suñu ministre de la femme Ndeye Saly Diop jigéen ju am jom jàmbaar la jigéen ju baax di ko encourager mais Kumba bëgg naa balaa weer del si déwén ñu gën a xool nu ñuy gën a organiser ak surtout avec ministre de la femme ba xam problème yi jigéen yi fi ñu toll ak fi ñu bëgg a dem ak li des bu ko defee ñu ak fa ñu jóge information yi ñu am yépp dégg nga def benn mémorandum jébbal ko le président de la république xam naa ne moom du ci bañ dara loolu mémorandum boobu waaw
ñun nekk na loo xamante ni nii honorable ñu ngi koy def ci biir suñu festival Chant des Linguères. ndax xam nga depuis 3 ans créé naa benn festival boo xamante ni nii c'est le Chant des Linguères maanaam wayu Linguère yi. nga xam ne c'est pour la promotion du dividende démographique et l'autonomisation des femmes au Sahel. te li ko tax a jug rek mooy xeex ak yelleefu jigéen ñi ñuy jëlee ay waykat fu nekk ci Afrique ñu ciy ñëw. te dafa am ay forum ay débat ay échanges yoo xam ne ay intellectuels société civile communicateurs traditionnels les guides religieux les élèves les étudiantes ñëpp lañ ciy dajale pour ku nekk mën a joxe xalaatam ci jigéen ñi nan la ñu war a mën a avancer ci seen ak seen ndax dividende démographique boo dee xool composante yi ca biir dañoo bëri ndax am na mariage des enfants maanaam xale yi ñuy marié teel am na excision ca biir am na espacement des naissances santé maternelle infantile bi honorable doon wax léegi am na l'entrepreneuriat le leadership féminin kon loolu dafa nekk lu am solo loo xamante ni composante yi bëri na bëri goo xam ne defe naa ni fépp la laal ci société bi kon loolu à chaque fois nag ñun pour revenir ci li mu doon wax léegi dañu def benn mémorandum boo xam ni experts yi bu ñu paree waxtaan yi jigéen ñi waxtaan point yi ñu soulever ci suñu TDR yi solution yi nga xam ne moom la ñu génne pour fànn bu ci nekk ñu mën cee am ay solution pour régler ko dañuy def benn document boo xamante ne ni nag dañ koy jël jox ko Nations Unies wala ñu teg ko pour état mën cee reposer wu xool xam lan la jigéen ñi bëgg lan mooy urgence yi lan mooy priorité ci fànn bu ci nekk donc xanaa loolu dinañ ko jël fexe xool nu ñu koy mettre kon à disposition pour une contribution pour jàppale leen ci. dividende démographique nag mi ngi nekk ci ministère économie et du plan. absolument absolument waa Adja yow sa kàddu pour tàggatoo bëgguma nga jóge ci kër gi nag waaye comme sama chérie ngi lay xaar nga taaj sama wujj wi garaaw rek ñun wujj solidaire lañu wujj solidaire. moo tax mu am problème. ban message nga mën a yóbbante jigéen ñi lay déglu pour encourager leen pour motiver leen pour wax leen lu tax lu ñu mën a déglu ba mu gën leen a revigorer d'énergie ñu gën a gëm seen bopp. li may wax sama ak it suñu leader yi sama doom yu jigéen ñi sama morom yu jigéen ñi suñu yaay yi li ma leen di wax ñun dañu nekk ay nit ñu am Pastef ñu am taxawaay nañu jël li nga xam ne dañu ko moom bañ a xaar ñu yot ñu ko ñun ñoo ko moomal suñu bopp nañ ko jël taxaw liggéey ba pare jox suñu vie sens vie dañ koy jox sens war ñu toog rek di encaisser mission la waaw dafay yàgg parce que y a tellement de choses à faire te soo ci nekkee rek léppay gaaw et tout sera très beau moo tax nañu jóg taxaw liggéey amal njariñ suñu ay doom amal njariñ suñu biir kër amal njariñ suñu borom kër pour réew mi dem kanam parce que suñu àndandoo ñun ñëpp def ko mu nekk mouvement d'ensemble moo tax lii ñuy waxtaane nii suñu xoolee problème yi ñu teg ko ci table yi ba nga xam ne su ëllëgee suñu tasewaat 8 mars du lii la ñuy waxtaane mais dañu naan wala suñu dajewaat le mois prochain exactement parce que désormais kaddu jigéen day daje weer wu jot exactement gis ci évolution ba pare tamit di la féliciter Kumba ci initiative bi ba pare nag ku war a jël initiative bi moo ko jël parce que gis nañ ne ni nga taxawee ci dëkk bi une femme de valeur xam fan lay teg tànkam Kumba doo dem ci milieu boo ko warut a fekk ba fekk ko mu toog. je vais noircir maa ngi non ñuul non li tax ma fonk la bëgg la xam nga nit ki ay jikkoom ngay naw. te là je pense que c'est l'occasion pour ñu wax ko parce que dina tax xale yu jigéen yu bari yu nekk ci dëkk bi xool li tax Kumba mel nii xoolaat seen taxawaay jéem a def ni moom parce que Kumba fi ñu ko war a fekk rek nga koy fekk su waree wax rek lay wax et ça c'est important nit ku baax ku am valeur noonu la doo wax n'importe où ak n'importe comment soo waree wax nga wax soo waree jëf nga jëf ba parce que temps bi dafa guddul te dañu war a liggéey dafa am lu ñuy xaar moo tax encore félicitations te lii nga commencé aussi yàlla na continuer parce que dina amal njariñ jigéen ñi bu baax yàlla na ci yàlla def barke parce que lii tam beneen liggéey la booy def feneen boole ko li ngay def moo tax vraiment je te souhaite une très grande réussite parce que dina amal suñu xale yi njariñ bu bari ci musique bi nag ci culture bi ak ci yeneen fànn yëpp yi nga nekk absolument exactement maa ngi leen di remercier aussi Mously ci xam-xamam vraiment honorable kontaan nañu di la remercier aussi Aminata waxtaan bi neex na vraiment c'est bénéfique Kumba jëlee nañ ci lu bari daal merci et à bientôt merci Adja man tamit kontaan naa torop vraiment je suis touchée par tes mots sa kàddu yi touché na ma mais loo wax ci man rek mi ngi ci yow tam jigéenu jom nga jigéenu dynamisme nga moo tax ñuy ànd
parce que ñu nuroo ñooy ànd voilà vraiment kontaan naa lool tey fii ci sama kër gi nga ñëw fii vraiment ñu toog waxtaan parce que ci ñiy compter ci sama xol nga bokk ah voilà je m'en vais vers Aminata alors Aminata waxtaan bi neex na li ñu fi wax yëpp bëri na te comme ni ñu koy waxee li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin bi ban message pour boucler ngay yow jox jigéen ñi lan ngay wax yan kàddu pour gën leen dolli jom gën leen dolli fit. Si référence si une des chansons nga xam ne je pense que je l'écoute en boucle, c'est Femme Objet. Et ça c'est tellement important, je pense que c'est la base. duma femme objet ñaari loxo mooy takk tubéy te mooy takk sër. maanaam jigéen ñi niñ leen yaree niñ leen di tàggatee loolu dafa am solo. Donc voilà, merci beaucoup vraiment. Man peut-être que je suis l'aile radicale de. Ah non mais moi je suis très contente. Moi j'aime bien Aminata man say intervention daf ma neex. Je suis l'aile radicale mais j'assume parfaitement. Non c'est bien, j'adore. Donc merci encore. Man ça a été un plaisir. Et c'est ça l'idée de la rencontre voilà plusieurs générations et puis voilà. Mais c'est très bien, c'est pertinent. Merci encore. En tout cas merci ma chère Aminata. kontaan naa man tamit li ma amoon rek di ko wax jigéen ñi mooy jigéen ñi elles sont fortes jigéen ñi elles sont braves elles sont dignes parce que boo dee xool discussion yi nga xamante ni yëpp moo fi am lu bari génn na fi muñ génn na fi am fit génn na fi am jom génn na fi am ngor génn na fi te pour man muñ du ñu lay dóor toj sa bët damm say tànk di la jam paaka di la souffrir loo nga ñëw fekk sa jëkkër tëral beneen jigéen ci sa kaw lal nga di ko nëbb di ko muñ loolu pour man du lu ñuy muñ pour man li nga xamante ni nii moom la jigéen di muñ mooy par exemple sa jëkkër xëy na démb dépense am na tey dépense amul nga muñ ko jàppale ko sa jëkkër kat bëgg na laa jëndal ceenu or munu ko nga muñ ko ba ceenu or ba fekk la fa bëgg na la wutal mbubb mu rafet waaye am na jom te yërëm na la nga muñ ko ba loolu fekk la fa parce que suñu yaay yi loolu lañ ñu yaree si sutura si suñu kër yi ak jom pour man loolu la ñu war a muñ mais du ay violence la ñuy muñ du ay viol du ay ñu lay bafoué ñu lay sonal jigéen ñi aussi ñu xam ne ñoom dañu war a am fit parce que nit ki boo amee foi da nga war a am fit pour faire bouger les lignes ñu xam ne ñoom bu ñu amee fit tey war nañu mën a am audace sax ñëw présenter à une élection présidentielle ndax yeneen réew ñi ngi fay gis président de la République bu jigéen pourquoi pas chez nous au Sénégal pourquoi pas ci yenn réewu Afrique bien que am na feneen fu mu am comme ay Ellen Johnson Sirleaf tout ça yooyu yëpp nag yu ñuy dugal suñu bopp yi la jigéen du ma jiite jigéen waruma jiite nga commencé di ko dégg nag mu bëri ci sa bopp bi ba say ambition nga di ko délimiter ñaan man de mën naa am ambition ba taabal ji ci digg bi waaye fële ca fond ba waruma faa yegg si war ngaa mën a yegg ca fond ba parce que yàlla ñun ñëpp la sàkk te boo ko ñaanee mu may la donc loolu jigéen ñi ayez des ambitions beneen bi aussi ayez le courage de dire non ayez le courage de refuser et puis jigéen ñi aussi ñu fexe bañ a baisser le regard jigéen booy wax xoolal ci kaw nga xool ci kaw nga am dignité nga am ak nga ñàkk nga rafet ak nga ñaaw ak noo mun a mel c'est pas le plus important le plus important c'est que tu es une femme jigéen nga te jigéen dafa am valeur voilà jigéen dafa am valeur parce que jigéen mooy ki nga xamante ni nii yàlla moom la njëkk a génneel benn suraat yàlla wàcceel na ko suraat pour dire jigéen ni ko yàlla joxee cër suñu religion jox ko cër moo tax bu ñu nee jigéen dañ ko war a teg fee jigéen du dara déedéet man d'accorduma ci te ñi nga xam ne ñoo am xam-xam jàng jox jigéen cër ñoom duñu ko nangu parce que xam nañu ne l'islam sax dafa sargal jigéen suturaal jigéen jox ko cër ba may ko gëddaam ak fànnaam ci société bi mu taxaw ci taxawaay bi mu ci war a taxaw jigéen ñi aussi ngeen jàppale seen doom yi parce que tout à l'heure Aminata muy honorable muy Adja wax nañ fi lu am solo pour xale yi am assurance mais xale pour man mu am assurance dañ ko war di tagg waaw ndax man dama bokk ci askan boo xam ne man sama papa daf ma daan tagg man sama yaay damay tagg man dama doon xeex ñu dóor gajj ma ndeysaan ba may nàcc fu ne sama soccet yi mës naa ko raconter une fois sama papa jiitu na ma ñuy dem di répéter ji 14 ans laa am mu jékki-jékki gersu ja ana sama doom ji gisuma ko daay tey ma rey leen yéen a ngi sot sama doom ji ndeysaan ñëw fekk ba sama deret bi sang ma rek waaye maa ngi xeex rus naa woote te booba maa ngi bëgg a dee rek mu may tagg naan ma yuga mati may sa samba jay laay di leeti ngalanka amaan moo la Ousmane yaa am jom yaa bëri jom sama doom bi yaa bëri jom kon yooyu defe naa comme ni ko Aminata waxee day nekk yuy may nit jom ba boo feebaree sax di nga rus a wax
soo amee lu la tiital sax muy góor muy jigéen di nga rus a wax da ngay am toujours njàmbaar waaw da ngay am toujours moo tax jigéen ñi ak parents yi nañuy tagg xale yi aussi nañuy tagg muy xale bu jigéen muy xale bu góor ci kër yi dee leen tagg bu génnee comme ni ko Adja waxee nga ne ko waay yaa rafet sama doom ji tey wala sa jabar bu génnee nga ni man maa fi dàq jabar waay même bu ñaawee sax day tax mu am assurance waaw day tax mu gën a happy kon góor ñi dee leen tagg seen jabar yi yéen tamit dee leen yërëm dee leen lëng dee leen defal cadeau dee leen toppatoo dee leen jay voilà jigéen da nga koy jay léeg-léeg même bu kiiwul sax nga ni man sama jabar ji moo fi dàq bu dee jigéen ju baax dafay daal di gën a gëm boppam te daf lay gën a jox sa cër kon daal ci gàttal pour finir man dama koy finir kàddu yooyu yëpp mais finir aussi que jigéen ñi nañu liggéey nañu fexe ñu am seen indépendance seen économie nañu fexe ñu jàng ku ci amul chance jàng gis nañu honorable nee na jàng mooy député à l'Assemblée nationale yi mu fu wax nii am nañu jàng ñu ko xamul kon jàng du wees mën nga dem ba weesu di jàng te pour vous raconter une anecdote léeg-léeg dama koy woo honorable loo dem mu ne ma damay jàng ma ne ko looy jàng mu ne ma anglais 1h du matin anglais donc pour dire nit da ngay am curiosité parce que moom waxatuma sax français ba mais parce que elle est internationale mi ngi dem feneen ba ma ngay bëgg a jàng am anglais loolu mooy ambition jigéen da ngay am ambition te jàng du wees kon yaay yóbbu leen seen doom ñu jàng suñu dirigeants yi aussi vraiment ma di leen interpeller ñu gën a jàppale jigéen ñi kon les femmes maa ngi leen di encourager di leen féliciter di leen remercier et puis voilà que les femmes restent les meilleures et que leur voix soit entendue maanaam jigéen ñi nañu continuer wéy di nekk les meilleures et puis seen kàddu gën a jëm ci kaw jërë ngeen voilà honorable ah